asalaamualeykum mbokki Sénégal mbokki àdduna seen mbokk seen wëllëre Mady Waké Touré moo ñëw dellu siwaat pour bokk ak yéen waxtaan wi balaa ñuy sori nag ñu delloo nuyoo bu gën a rafet président directeur général Latif TV ñu koy wax Cheikh Ousmane Diop ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp fàttewuñu kenn boo limee juum. ñu dellu si rek ci waxtaanu famille tey nag waxtaan wi day ala dawmewu waxtaan wi dama koy def ànd ci ak mbokk yi nga xam ne danoo dugal seen kàddu ci émission bii passé ñii dañoo bind yónnee ma ko ñii dañu ma yónnee ay audio damay wax ne balaa may sori ne formule bii nga xam ne fas yéene naa ko teg lu baree bari di ko indi dugal kàddu yu rafet yu nu may yónnee ci émission bi dinaa bari lu ma koy def lu ko waral benn xel du doy heure boo nawee sa xel rek nax nga sa bopp heure boo yaakaar ne yaa ëpp xel nit ñi rek nax nga sa bopp bari na ku lay déglu li mu xam yow xamuloo ko li mu gis yow gisloo ko fi mu dem yow demuloo fa kon boog déglu ñëpp daf ñu war taataan xalaatu ñëpp daf ñu war ndax question yii may aborder du question yu yomb te comme yombul nag naa jox askan wi seen wàll ci émission bi ñu mën a wax di indi seen xalaat mu gën a dundal émission bi. ma ciy dolli waat ne pour penc mi jag ku nekk war na cee dugal loxoom tey penc mi jaxasoon tey kuy boroom xel ngay xalaat xam nga ni penc mi feebar na feebar bu tara penc moo xam ne dem na ba dangay photo nit woo ko ne ko am naa lii ci yow soo ma joxul xaalis ma toroxal la génne ko weer la ci àdduna ak yeneen penc moomu dafa feebar te penc mu feebar nag faj ko moo war buñ ko fajul suñ ko fajul dina dem ba dund ci penc mi dana nekk jafe-jafe ci ñëpp ndax tey jii boo xoolee penc bi nga xool penc bi li ci kër yi tiis na lool jàmm bu wér amatul ci kër yi wóolante bi wër amatul ci kër yi jàppalante bu wér amatul ci kër yi waxante wax yu ñaaw sosalante tooñante yàqalante bari na tey ci kër yi li ci mbedd mi kazalik nga dem ci bureau yi tamit noonu ñu ngi ne seew nga génn rek ñu commencé jëwante ci ay collègue nga ne ngeen ne ay collègue ngeen ku nekk di wax sa morom lu bon bari na tey ci bureau yi foo dem sew yaa ngi fa mbon yaa ngi fa tooñante yaa ngi fa yàqalante yaa ngi fa tuumalante yaa ngi fa xeexante yaa ngi fa lii rek moo nekk tey ci penc bi moo ne fi las ndax penc mu mel nii mën naa jag
buñ si jógul ñun ñëpp question comme dit ni tubaab yi di wax la réponse coule de source lii buñ ci jógul ah penc mi dana doy waar lool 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 lool. tey jii man ma gis ne lenn rek moo mën a sooy penc mi ku nekk taxaw ne lii kat demul kër nan ci taxaw mu deñ loolu rek moo ñu mën a dimbale ñu ñëpp de ci yoon woowu lañu bëgg teg suñu tànk di gërëm di sant mbokk mi ñuy wax Kumba Touré Thiès ajaratu Umu Touré Thiès ajaratu Ndey Aaw Mbuur Tanor Sow di grand notable à Pikine Tali bu mag imam Modou Touré ànd defar Simon Amdalaay ci booru Kaarang ñii ma lim seen tur yi danoo rafetlu waxtaan bi insister bu baax a baax a baax a baax ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ci kër yi kon boog jaadu woon na ma indi ci penc mi seen wax yi nga xam ne jot nañu koo wax Oumar Camara di notable ci Pikine Tali bu mag moom dafa ne moom gis-gisam dafa ne boo gisee tey ji ndimbalante bariwul ci kër yi dañ ci nampalul xale yi bi ñu nekkee ndaw bari na xale yoo xam dañoo màgg xamuñu lan mooy dimbalante buñ ko màggee nag dañuy dem ba bon bu ñu màggee tamit dootuñu am xel ak xalaat boo xam ne danañ mën a dimbale seeni mbokk Oumar Camara ne dañu war a jàppale xale yi ci seen tuut tànk di leen won ne num tati ndimbal dafa baax di leen jox demal jox sa nijaay diw demal jox sa tante diw waaw demal jox sa mag diw bu yàggee noonu xale bi tàmm ko xam ne ni nit dafa war a di joxe nit dafa war a yërëm moroomam Oumar Camara moom lii la num tati dugal ci jotaay bi muy wax du ama am solo macha allah Oumar jërëjëf ñu jëlaat beneen Wali Obama Niang moom économiste la Dakar la nekk waaye Tambacounda la sosoo moom nee na dafa gis boppam ci waxtaan wi ndax bi papaam gaañoo ay mbokkam dañ leen beddi génn kër gi bàyyi ko foofu mook yaayam tey jii yaayam paralysé na feebar na amul doole gisul benn mbokk xanaa xaar yàlla rek mu ne moom daal waxtaan wi moom daf cee gis boppam bu baax a baax moom loolu la wax beneen mbokk tamit ñu koy wax Moustapha Antonio Jammeh moom dafa am handicap moom nee na waxtaan wi neex na ko lool mais li muy gën a sàkku ci nguur gi mooy bourse familiale yi nañ ko delloosi ndax sonn nañ lool juróom benn weer a ngi nii ñi ngi toog gisuñu dara tey jii mu ne bu ñu dimbale woon ci bourse familiale yi mën nañu dugg ci yenn activité yoo xam ne danañu mën a jural dara mais xëy rek dagg ko noonu mu ne lii daal vraiment metti na lool mi ngi ñaan nguur gi mu taxawu leen delloo leen bourse familiale yi bon li mu wax tamit lu mat a bàyyi xel la dëkk bi metti na de yàlla moom dëkk bi metti na nañu bàyyi xel néew ji doole yi jéem a seet nan lañ leen war a mën a jàppale bu sax boo xam ne ñoom ci seen bopp danañ mën a demal seen bopp li tubaab di wax autonomisation waaw loolu vraiment tey jii nguur gi war na cee taxaw
jàppale leen ba ñoom ku ci nekk nga mën a demal sa bopp. loolu moom dina am solo lool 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 lool. beneen kilifa tamit bu baax ma fonk ko lool ñu koy wax Vieux Ndiaye Morolan. Vieux Ndiaye Morolan moom dafa ne li mu njëkk a wax mooy yal nañu yàlla musal ci ñàkk. yal na yàlla musal ñu ci ñàkk. Vieux Ndiaye Morolan teg ci waat ne yàlla mi nga xam ne moom ci boppam moo bind ñàkk moom yàlla boobu rëbb na ñàkk ndax xam ne ñàkk musiba la. Vieux Ndiaye ne boo gisee tey jikko yu bon yu bari law ñàkk jom ñàkk kersa ñàkk personnalité waaw jaay sa ngor yi yëpp tey boo gisee mu law ñàkk mën na koo indi. li Vieux Ndiaye wax tamit lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la. ma mujjee ci sama benn collègue di mbokk mu baax ñu koy wax Fodé Sarr Fodé Chamsoudine Sarr di consultant international. moom gis-gisam dafa ne ñàkk c'est vrai baaxul mën na indi lu bari waaye ñàkk du li nga xam ne moo mën a toujours yàq kër. mu ne ñàkk baaxul ñàkk mën na indi jafe-jafe waaye du ñàkk kese moo mën a tas kër wala mu indi yenn jafe-jafe yi ci kër yi. mu ne di nga gis kër goo xam ne dara amu fa waaye ngor pas-pas diine tënk kër gi ba ñépp mën a tegu ci yoon wu baax. mooy da ngay gis kër yoo xam ne dara amu fa waaye nit ñaa ngi ci yoon wu baax yoon woo xam ne kenn xeebu leen kenn doyadul leen ndax fi ñu teg seen tànk. li mu wax tamit kenn mënu koo dindi wax na wax ju am solo wax joo xam ne kenn mënu koo dindi waaw. vraiment waxtaan yi laa indi woon ko pour wane ne waxtaan wi du suma waxtaan kese waxtaanu àdduna la ñépp laa ko bokkal waaw. te fas yéene naa ci émission yu bari am na émission yoo xam ne peut-être man rek maay wax wala ak ànd ak keneen mais dinaa baril ci samay émission yi di ñëw loo xam ne dama ciy indi waxtaan yoo xam ne wala ay audio yoo xam ne wala ay mbind yoo xam ne ay nit di borom xam-xam di borom xel yu rafet yónnee nañu ma ko. may ñaan rek may ñaan mbooloo mi yépp may ñaan mbokk yépp képp ku jot vidéo bi jëlal sa répertoire ñi ci nekk ñépp tout nga yónnee leen ko. mbir mi kat du mbiru Mady Wacké Touré rek de mbiru àdduna la. tey bu société bi jagee mu jagal ñépp bu société bi bonee ñun ñëpp ñu ngi ci coono ñun ñëpp ñu ngi ci danger. kon boog mbir mii nañ ko def sunu mbir bopp nañ ko def sunu mbiru bopp buñ ko defee sunu mbiru bopp ku nekk dugal ci loxoom am naa yaqin bu wér ne bu yàggee yàlla ci mbaaxam mën na ñoo taxawu ba sunu société bi defaruwaat. te mën na nekk bu ci ku nekk jàppee ku nekk dugal loxoom léegi sunu société bi tegu ci yoon. yal na nu ko yàlla defal yaa rabbi yal na nu ko yàlla defal. ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen jox dig daje talaata bii di ñëw incha allah na ñëpp nekk ci jàmm incha allah jërëjëf.